وهب لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل. F3S TV fondation sopp Serigne Saliou taxaw temm ngir yaatal liggéeyam Serigne bi. الصالح الذي يكمل الأمل. salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu mbokk internet yi bàyyi xel F3S TV F3S.com di leen nuyu bu baax te leen ziar mbokki taalibe yi tey nag ñu ngi fii nga xel nga xam ne mooy Xelkom nag bu ñu ko tuddee xel yëpp dem ci ngóob bi nga xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou moom moo ko woote mu tàmbali woon le 13 le 14 war a jeex le 15 octobre mu la nekk suba incha allah rabi ñu féetu woo fi nga xam ne moom mooy Daaru Xuddoos surtout Touba Xelkom li nga xam ne moom mooy tamit Daaru Salaam mbokki taalibe yu bëri bàyyi ko fu nekk si réew mi ak si bitim réew ñëw ngir fas yéene jëfe ndigalul jël Serigne boobu di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou Xelkom nag bu ñu ko tuddee ci ngóob mi mbokki taalibe yu bëree bëri dañu koy yàkkamti li ko waral rek mooy fas bi nga xam ne moom lañ ci fas seen ay jafe-jafe wante fas ci seen ay soxla yoo xam ne ñu bëri buñ fi jógee lépp loo xam ne façon nañ ko fi sëriñ bi da koy daal di nangu loolu moo tax F3S TV comme ni mu ko baaxoo di defee nga xam ni lépp lu sëriñ bi mas a woote rek dinañ ci def lépp loo xam ne moom la ñu wan mu jëm ci côté image côté interview ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo teew ci liggéey bu am solo boobule ci kanam tuuti daañu dégg suñu micro mbokki taalibe yi naka ñu gisee liggéey bi ak fan la ñu bàyyeekoo ak yëg-yëg bu ñu am ci teewaay bu liggéey bu am solo boobu noonu ci kanam incha allah. nga xam fan nga bàyyeekoo ci maa ngi bàyyeekoo Touba Kër Ñang. Touba Kër Ñang. waaw mën nañoo xam bi mooy ñaata yoon nga ñëw Xelkom. man de yaakaar naa jàpp naa ne édition buñ fi woote ci jamonoy Sëñ Saliou. ba léegi yaakaar naa maa ngi ñëw Xelkom. da ngay dagg say soxla di ñëw. damay dagg sama yitte yëpp. ñëw fi liggéey. ngir Serigne Saliou. daal ñun daal loolu lañ fi am. fan nga bàyyeekoo ñëw fi. Touba Corniche Daara. Touba Corniche Daara. mën nañoo xam bi mooy ñaata yoon nga tee Xelkom. waaw bi mooy 3 fois may ñëw. waaw bañ yëg ngay àndal ak bu sëriñ bi wootee nga dagg say yitte ñëw tee Xelkom. xanaa yitte ju kawe rek. ak tawféex jo nga xamante ne nii comme ni Sëñ Saliou daan wax rek. ku dund ba dee te tegoo sa tànk Xelkom kooku rek laa xam nu ñuy def. moo tax su wootee du ñu am jenn yitte lu dul bàyyi lépp lu ñuy def rek fa seenee ñëw. jëf ji tolluwaat si tey. waaw yëg-yëg bi ñu am mooy Sëñ Saliou Mbacké. Sëñ Saliou Mbacké daal lañu yëg ba tax ñu ñëw fi ndax ma wax sëñ Tuubaa ne ko jox ma ndaw ñi ma def ci ñoom li nga def ci mag ña te do ko te yooyoo ma ko sax waaye nag ma def ko waaye kenn ku ne xam ne Cheikh Saliou Mbacké lim roof ci ñun mooy la sëñ Tuubaa roof ca mag ña loolu yëg-yëg boobu rek moo tax ñuy ñëw ok. mën nañoo xam aussi tamit heure bu ngeen teewee fii nga xam ne moom mooy Xelkom gis na ne da ngeen dagg yitte yëpp ñëw heure bu liggéey bi jeexul rek du ngeen fi bàyyeekoo dem loolu moom seen diggante ak sëriñ bi la wala bëgg liggéey bi rek moo tax ngeen. waaw xam nga liggéey dafa am lu mu laaj mooy nit ki liggéey day xam li muy liggéey lan la Xelkom xam na ne cër bi yàlla ma fi nekk képp ku bëgg ngërëmal yàlla ñëwee Xelkom waaye képp ku bëgg ngërëmal sëñ Tuubaa Xelkom moo ci gaaw sëñ Saliou Mbacké daa waxoon ne su ma wootee Xelkom nit ñi di dem li tax du ma leen téye mooy xam naa ne mag ña toppoon sëñ Tuubaa ñëpp ña nga Xelkom moo waral ñun ndaw ñi ñëpp di ñëw Xelkom. mbégte ak bànneex ak kontaante bu ma sëkk ndax ñun amuñu lu sëriñ bi
te bu sëriñ bi wootee dañuy bàyyi yitte yëpp tëj place yi tëj cantine tëj lépp ndax jëmi sëriñ bi ndax sëriñ bi moo ñu mën a yóbbu fu nekk te dañuy ñaan lépp loo xamante ne liggéey nañ ko fii mu am ci lu kawe suñu njort ndax ñun amuñu lu dul sëriñ Saliou te sëriñ Saliou mooy sëriñ Cheikh mooy sëriñ Saliou sëriñ Béthio mooy sëriñ Saliou sëriñ Saliou mooy sëriñ Béthio kon ñun amuñu lu dul sëriñ bi suñu lépp sëriñ bi la sëriñ bi la ñuy tëjee ci la ñuy commencé ci la ñuy yem. wax dëgg yàlla kontaan nañ ci trop. bilaay parce que bëgg na maa ñëw ci ngóob mi lu bari mun ma woon fexe ba ñëw mais tey moom wax dëgg yàlla indi ngeen ma daal yéen waa F3 sax laay wax yéen a tax ma ñëw ci ngóob teew bi nga teew bëgg gi nga bëgg Serigne Saliou la wala bëgg ñëw barke bi ci liggéey bi rek la. bëgg gi ma bëgg Serigne Saliou la waaw ak ñëwaale barke waale si liggéey yëg boo xam ne daal suñ xol lañ koy tubbee xam nga xel ko moom dafa bokk ci murit buñ fi ñëw rek day mel ni ñëwuñu fenn fi mu doon amoon nañ yitte yoo xam ne daal mënoon nañ kaa bàyyi nekk sa waaye dañoo bàyyi loolu ñun xel kom daal mooy suñu yitte moom xel kom daal la suñu yitte bu suñ bi wootee daal amatul leneen lu ñuy def lépp dañ koy bàyyi ñëw loolu ak bëgg sëriñ bi la wala ak dañoo bëgg sëñ bi xër si sëriñ Saliou ñun moom ñooy bokk ci waa kër sëñ Abdou Khadir sëñ Batam sëñ Abdou Khadir mooy suñu sëriñ waaye dañoo bëgg sëñ Saliou bu baax a baax bëgg sëriñ Saliou ba aw ma ci sago man maam Sey ku ma xam-xam ne damaa bëgg sëriñ Saliou aw ma ci sago mën naa ne lépp lu korfat ci Serigne Saliou rek tëj naa sama place bàyyi lépp ndax Serigne Saliou te heure bu nekk chaque moment chaque heure bu ñu ma woote waate woon tey ci ngoon ma gontu ñëwaat wala ma fanaanaat xaar ba ndigal li jeex ma doog a dem ci kàttanu yàlla. waaye yëg-yëg bi moo féete kaw lépp parce que suñu cofeel ci Serigne Saliou moom am na commencement waaye amul yemukaay moo tax dañ koo bëgg ba su wootee rek dañuy bàyyi suñu yitte yëpp fas yéenee ñëw. waaw kàddu gu mujj gi mooy di sant Serigne Saliou rek di ñaan yàlla fekkee ko ay at yu bëree bëri di ñaan lépp lu fi waaye di sàkku rek yal na ko yàlla suñu borom defal ci barkeb Serigne Saliou. loolu mooy yëg-yëg bi waaw kay kàddu gu mujj gi mooy ñu ngi ñaan Cheikh Mouhamadinil Mountakha yàgg fi suñu yaakaar tey ak ëllëg waaye ñun képp koo xam ne ñëw nga Xelcom lépp loo fas yàlla ko Cheikh Saliou Mbacké defee ni nga ko bëggee ci barke xasaayid Sëñ Tuubaa yi man nag maa ngi ñaan murid yi nan ñaanal seen Cheikh Saliou mu yàgg fi gudd fa nag wér tawfeex. voilà jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne mooy bàyyi xel F3S TV f3s.com comme ni leen ko waxee woon rek si bopp ba ñu ngi fi nga xam ne mooy Xelcom ngóob mi nga xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou moom moo ko wootee gis ngeen yëg-yëg bi nga xam ne mbokki taalibe yi yëkkati nañu ko jëmale ko si teewaay bi nga xam ne teew nañu Xelcom li ko waral rek mooy bëgg gi ñu bëgg Serigne Saliou Mbacké cofeel bi nga xam ne am nañ ko si moom rawatina ki nga xam ne mooy ab xalifaam di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér waaye fekk nañ fi tamit njabootuk Serigne Cheikh Béthio Thioune Serigne Khadim Thioune bi nga xam ne mi ngi bokk si njabootuk Serigne Cheikh Béthio Thioune nekk doomam moom itam yëkkati na kàddu yu am solo jëmale ko si mbokki taalibe yi jëmale ko si diggante Cheikh Béthio ak Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké waaye jëmale ko Serigne Saliou ndigal Thioune digganteem ak Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou buñ jógee fii nag ñi ngi dem si dalu àndu jëfal di fondation soppe Serigne Saliou fondation ànd jëfal Serigne Saliou fondation soppe Serigne Saliou bu zone Bawol gane si leen si tool yi wax dëgg fa yàlla foofu lañ fas yéene jëm amal ak ñoom interview ak taxawaay bu ñu am si liggéey bu am solo boobu yëpp Saliou Dieng moo nekk si kaddu gi Serigne Saliou Dieng reste moom moo ni féete ci côté caméra bi ci kanam tuuti ñu demaat fa ne incha allah jaa ngeen jëf wahab li al ilma saxiixa wal amal as-saaliha alladi yukammilu al amal F3S TV fondation sopp Serigne Saliou taxaw temm ngir yaatal liggéeyab Serigne bi as-saaliha alladi yukammilu al amal